fukki waxtu ak ñaar bi midi yu toftal ñeent fukki simili ak juróom moo jot fii ci groupe Mouhalim Info numéro 4 jot itam ca marché Ocass bu Touba jot ca marché Sandaga ba ca Dakar jot itam ca marché central bu Saint-Louis Ndar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu auditeurs yu Mouhalim Info numéro 4 ñu ngi leen di nuyu waa groupe 1 groupe 2 groupe 3 groupe 5 ak ñi topp ci yeneen groupe yi tey jii la àllarba ñaar fukki fan ak juróom ci weeru janvier ñett fan ci weeru wolof weeru rajab ñu tënk leen li nga xam nañ ko ci xabaar tàmbalee ko ci ndigalu ku tedd gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñeel tàmbali gi nga xam ne war nañ ko tàmbali njàng mi ci barabu jànka bu mag bii nekk fii ci Touba ñu di ko wax université bi di complexe Cheikh Ahmadoul Khadim ngir lu ñuy wàllum njàng ak formation maanaam tàggat ndaw ñi ba ñu gën a daal nekk ñuy amal njariñ réew mi ëllëg di barab boo xam ne njàngkaay boo xam ne nag bu mag a mag la ñu war a tàmbali nag li nga xam ne moo di njàng mi juróom benn fan ci weeru février bi ñu dëgmal atum 2023 di njàngum alquran mi barab la boo xam ne nag bu làmboo ay njëriñ la yoo xam ne itam li ki sëñ bi jublu rek moo di mottali bëgg-bëgg yi nga xam ne ku tedd ki Cheikh Ahmadoul Khadim amoon na ko bi mu nekk ci kaw suuf déclaration nag boo xam ne ku tedd ki jox na ndigal Cheikh Mouhamadoul Bachir mu yor kàddoom mu def ko waaye itam ki nga xam ne itam moom la sëñ bi dénk li nga xam ne moo di barab boobu di Cheikh Mouhamadoul Badawi ñoom ñaar ñëpp daal ñu daal di amal ay kàddu ci programme yi nga xam ne moom lañ naka lañ dana amale ubbite gi ak itam ci li nga xam ne itam moo war a am ca bis boobu di juróom benn fan ci weeru février bi ñu war a tàmbali ci njàng mi ci kàddu Cheikh Mouhamadoul Bachir bokk na ca la mu wax daal mooy ubbite la goo xam ne itam ñu ngi ciy séentu talibé yu bare ñu ñëw waaye nag Cheikh bi daal nee na ñi nga xam ne nag nekkuñu ci dëkk bi sëriñ bi jéggal na leen coono yi nar a toggoo ngir ñëw ndax daal xam na ne événement lay doon boo xam ne bu mag te itam bu fekkante ne tamit talibé yi ñoom dina gën a métti ki ñoom ak wàccaay màggalu Kazu Rajab gi ñu dëgmal ba tax na daal ko sëñ bi jéggal na leen itam jox leen digal kon képp ko xam ne daal nekku ci dëkk bi nga mën a toog foofee ca bu ko defee nag ñi nga xam ne nga mën a toog taayee ñëw ñu nekk ci dëkk bi nag ñoom ñu mën a ñëw ngir daal ñu daal di amal li nga xam ne moo di ubbite gi ndax daal ku tedd ki Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir ci kàddam wax na ne daal ne ubbite la goo xam ne bu fekkente ne talibé yi ñëpp dañu bëgg a ñëw daal di nekk nag saaru màggal Touba te nag loolu day métti lool ci ñi nga xam ne ñoo talibé yi ba tax na daal kon ñu jéggal leen ñëw gi ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi nag bu ñu àggee ci bis ba ñu daal di ñëw barab la boo xam ne nag comme ni leen ko wax ci ak fàttali ci liggéey bi li ñu xayma ci rek ko ci xay war naa toll ci fanweeri milliards ak juróom-ñaar ci ay milliards di kon ni leen ko wax rek bokkoon ci bëgg-bëgg yu Cheikh Ahmadoul Khadim Cheikh Mouhamadoul Mountakha àggale ko di li nga xam ne moo di complexe Cheikh Ahmadoul Khadim bu Touba Mouhalim Info. atte bi nga xam ne moo waroon amaat ci diggante Madiambal Diagne ak attekat bii di Téliko atte ba dàq nañ ko ba juróom-ñaari fan ci weeru février cool yi nga xam ne daal moo tax seen diggante ñoom ñaar yi ki nga xam ne moo jiite woon Union des magistrats du Sénégal ak journaliste bii di Madiambal Diagne seenub atte nag ñu waroon koo amalaat démb mu nekkoon procès en appel ndax njëkkoon nañ leen atte ba wér dig amoon ca démb ci talaata gi ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru janvier la ñu waroon amal lu ni mel ci chambre correctionnelle bu cour d'appel bu Dakar waaye bu ñu sukkandikoo daal ci les échos mi nga xam ne moo joxe xabaar bi atte bi nag dañu ko dàq dañ koy renvoyé ba le 7 février bi ñu dëgg ma li waral nag lu ni mel mooy jugement bu njëkk ba daal nee ñu la ñu njëkkoon a atte ca première instance loolu daal agsi wut ba léegi ñi nga xam ne ñoo di attakat yi jotaguñ ci loolu nag moo waral ñu daal di dàq li nga xam ne moo di atte bi ba juróom-ñaari fan ci weeru février ci ak fàttali nag tribunal bi ci première instance li ñu dogaloon mooy daan ki nga xam ne moo di patron bu groupe Avenir Communication di Madiambal Diagne ñetti weer yoo xam ne war na koo tëdd ci kaso bi amande ko itam juróom millions yoo xam ne war na ko jox siis Téliko waaye itam beneen amande boo xam ne toll na ci téeméeri junni ak ñaar fukk démb nag juróom benn fukk la ñu waxoon waaye daal tey jii li ma gisaat fii ci xabaar ko la ñu wax mooy téeméer junni ak ñaar fukk yëpp yoo xam ne daal moom journaliste bi waroon na koo génne joxe ko moom nag dàkkuwutoon ci dogal bi ni mal moom journaliste bi di Madiambal Diagne mu war a defoon nag li nga xam ne moo di appel ñu war leen attewaat démb waaye nag mu jéewul sotti comme ni ma leen ko waxee ndax gànt loolu ci am Madiambal Diagne mi nag ki nga xam ne moo di attekat bi Souleymane Téliko da ko yóbbuwoon ci yoon ginnaaw kàddu yoo xam ne waxoon na ko daal ndax kat siis Téliko mi dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci chambre africaine extraordinaire yi nga xam ne ñoo doon atte ki nga xam ne moo di Hissène Habré mi jiite woon réewum Tchad moom mi nag daal ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne def ne dañ ko épinglé ndax kat waa Union africaine dañ koo joxoon daal ay frais ci lu waral déplacement boo xam ne waroon na ko amal ngir dem fële ca Tchad te da kat li nga xam ne moo amoon ci atte bi mooy lépp li frais yi ci atte boobu waa réewum Tchad ñoom ñoo ko jëloon di loo xam ne nag bi ko Madiambal Diagne waxee ci émission Grand Jury bu RFM attekat bi daal daf ko naqaru daal di ko yóbbu ci yoon première instance nag daal di jox dëgg attekat bi ci li nga xam ne moom la ko Madiambal Diagne wax nag ñu daal demande nag li nga xam ne moo di procès en appel waaye kon mu leen ko waxee atte bi nga xam ne mooy procès en appel bi dàq nañ ko ba juróom-ñaari fan ci weeru février bi ñu dëgmal Mouhalim Info. ki nga xam ne moo war a remplacer Mimi Touré ci assemblée nationale xam nañu ko dana ñëw léegi ci yaakaar ginnaaw bu ñu sante gërëm suñu partenaires yi ànd ak ñun ci liggéey bokk nañ ko ñooñu waa Librairie Khidma di yëngu ci wàllum jaay ay téere yu am solo téere yi nga xam ne dañ ko bind ci làkku réew mi wolof
téere yoo xam ne itam mbootaay gi di wax wolof ñoo ko bind téere yu am solo bokk na ci téere bu ñuy wax xannaas waaye itam téere bi ñuy wax Muridullah ak tombi Serigne Touba yi ak yeneen téere yoo xam ne daal ci jàngale ci wàllum xam-xam fiq wala hadis lépp nag ñu bind ko ci làkk réew mi di wolof waaye itam téere yi nga xam ne dañu ko bind itam ci français ñu sopp ko ci làkk réew mi ngir nit ñi mën koo jariñoo bokk na ca yooyee téere yi nga xam ne Cheikh Anta Diop moom moo ko bind téere yu am solo ma nga fa ay livre itam boo ko soxlaa ma nga ko fa am moo xam muy français anglais wala arabe daa ñi ngi itam ci wàllum defar ay carte membre ay bats ngir ay daayira ak ay mbootaay yu ci aju waaye itam ay defar ay facture wala itam photocopie yëpp dañ ci jëng koo xam ne da nga am ab pièce mu daal di lay réer wala mu yàq nga bëgg ko jotaat boo demee fa ñu joxal ko ci ni mu gën a gaawee ñoom waa Liberté Xidma itam dañuy jaay ay antenne wifi flybox mobile yu orange yu am doole waaye itam di jaay décodeur TNT ñoo ngi ci Touba ak ci Dakar bu dee ci Dakar ña nga ca boo weesoo rond-point Sedima bu dee ci Touba nag ñoom waa Liberté Xidma ñi ngi ci marché Darou Khoudoss ci wetu station bi boo ko dépassé ci wetu ci xam ne moo di Pape Ginaar seen numéro téléphone 77 696 16 16 70 696 16 16 ki nga xam ne moo remplacé ki nga xam ne moo remplacé soxna Aminata Touré ci assemblée nationale xam nañ ko mi ngi wéy turu madame Aïda Sougou moom mi nga xam ne mi ngi bokk ci alliance pour la république APR di dund nag ca bitim réew moom soxna si nag kon moo war a ñëw remplacé soxna Aminata Touré ginnaaw bi ñu ko tekkee ndombal tànkam ca fi nga xam ne moo di assemblée nationale moom mii nag di soxna Sougou wala soxna Aïda Sougou moom moo nekk juróom benneelu vice président ca conseil économique social environnemental bi nga xam ne président Idrissa Seck moom moo ko jiite nga xam itam moom kilifa la itam nekk responsable ci fa nga xam ne moo di responsable APR ci fi nga xam ne moo di Pikine Ouest nekk itam adjoint au maire foofee ca Pikine Ouest moom kon soxna Aïda Sougou moom moo war a remplacer ki nga xam ne moo di soxna Aminata Touré ci assemblée nationale ginnaaw bi ñu tekkee ndombal tànkam démb mooy ki ngeen gis ci photo bi Mouhalim Info. honorable député Papa Djibril Fall moom mi nga xam ne moo di leader bu mouvement les serviteurs posté léegi ci page Facebook am di wax naqaram ci li ñu def Aminata Touré moom Papa Djibril Fall mu wax ne daal dafa dégg ci mbetteel ak njaaxle ci presse bi ñu wax ne nangu nañu ndombal tànku ki nga xam ne moo di soxna Aminata Touré nekkatul léegi député ca assemblée nationale moom nag nee na Aminata Touré mi nga xam naa ko ndax liggéey nañ en tant que député non inscrit fële ca assemblée nationale waaye daal li mu leen mën a xamal mooy lii daal perte bu mag a mag la ñàkk gu mag a mag la ci fukk ak ñeenteel bu législature bu réewum Sénégal waaye itam yëmuñu ci itam nee na ñàkk gu mag a mag la ci démocratie bu réewum Sénégal li ñu def soxna Aminata Touré daal jàpp na ne façon jëf la yoo xam ne defut lu may gàkkal état de droit ak démocratie bu réewum Sénégal te itam dañ ko war a xeex mu jige fi nee na itam am na yàqin ci li ko wóor ne lii ñu def soxna Aminata Touré du def lu may yokk ko courage ak njàmbaarte góorgóorlu ngir mu wéyal daal xeex bi nga xam ne moom la nekk di xeex ngir lu ñoŋal démocratie réewum Sénégal honorable député Djibril Fall moo ko posté léegi ci page Facebook am Mouhalim Info. lan moo waral parti démocratique sénégalais bokk ci ñi wote ngir ñu nangu ndombal tànku député soxna Aminata Touré loolu yi kenn ci kilifay PDS yor kàddu gi andi na ci ay leeral député yi nga xam ne ñoo bokk ci parti démocratique sénégalais ànd ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar voté ngir nangu ndombal tànku ki nga xam ne moo di Aminata Touré ñu di ko wax Mimi honorable député chargé de la communication du PDS di soxna Nafissatou Diallo moom daal leeral na nee na daal ñoom ci boppam ñoo jox ndigal seen ay député ngir ñu voté pour ñu daal di nangu ndombal tànku député bu soxna Aminata Touré nee nag loolu mi ngi am ci jamono ji nga xam ne te nekk ci bureau bi nee nag ñoom li waral ñu daal di koy amal nag def ko mooy ñoom daal du dara lu may dañoo nekk ci même logique boobu yi nga xam ne moom la waa coalition Benno Bokk Yaakaar def maanaam daal ñoom coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo bokk gis-gis ci mbir moom yi ñu am ndax kat ñoom nee ñu loi bi nga xam ne moo waral ñu daal di mën a nangu ndombal tànku député bu Aminata Touré ci assemblée nationale ñoom waa PDS ñoo ko dugaloon ci constitution réewum Sénégal waaye itam dugal ko ci règlement intérieur bu assemblée nationale kon daal ñoom kon ci seen logique rek lañ topp daal di ànd ci li nga xam ne mooy li waa coalition Benno Bokk Yaakaar bëggoon te mooy daal ñu daal di nangu ndombal tànku député bu ki nga xam ne moo di soxna Aminata Touré kon daal mi ngoog kon soxna Nafissatou Diallo nekk député bokk ci ñor kaddu PDS moom daal nee na ñoom waa PDS ñoo jox ndigal seen ay député ñu daal di voté pour ñu nangu ko ndax ñoom nee ñu dañoo bokk gis-gis ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar ci question boobu ndax ñoom ci boppam ñoom ñoo dugal ci constitution bi dogal ba bi nga xam ne képp ku nekk ci parti daal di bàyyi ci parti ba nga nekkoon dem ci beneen parti fekk boobu parti boobu moo la yóbbu ba nga nekk député ci assemblée nationale dañuy nangu wala boobu da ngay perdre sa li nga xam ne moo di ndombal tànku député Mouhalim Info. PDS dañoo jël seen référence ci Aminata Touré loolu daal lay kërkitoo xibaar yi bari wax tey jii ci li nga xam ne moom la ñu def soxna Aminata Touré fee ca assemblée nationale coalition Benno Bokk Yaakaar li tax ñu mën a am kattanu mën a daal jël ndombal tànk ki nga xam ne moo di Aminata Touré fee ca assemblée nationale ndimbalu waa parti démocratique sénégalais bokk na ci
ginnaaw bi nga xamee ne daal démb ci talaata ji woote nañ réunion d'urgence ca bureau assemblée nationale léegi nag bi ñu ñëwee nag ci la ñu door a xam lan moo waral ñu daal di woote bu ñu sukkandikoo nag ci Aji Mbergane Kanouté bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar moom daal nee na Alliance pour la République APR ñoom ci boppam ñoo daal di jokkoo ak président bu assemblée nationale jébbal ko benn lettre bi nga xam ne nag mi ngi daté juróom-ñaari fan ci weeru janvier bii ñu génn atum 2023 ginnaaw bi nga xam ne ministre de la justice Ismaïla Madior Fall ak président du groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar di maître El Hadji Omar Youm ñoom daal gis nañ ne daal lii nga xam ne moom la Aminata Touré def dëppawul ak li nga xam ne moo di lii waa parlementaire war a doxee bu ñu sukkandikoo nag ci président groupe parlementaire bu liberté démocratie de la coalition wàllu Sénégal Mamadou Lamine Thiam moom daal ñoom nee ñu dañoo wote ngir daal ñu jëlee ki nga xam ne moo di moom dafa wote ngir ñu jëlee soxna Aminata Touré ca assemblée nationale Abdoulaye Diop itam def lu ni mel ki nga xam ne daal moo bokkul ci vote bi moo di Mamadou Lamine Diallo moom nag moom bokkul ci ñi nga xam ne ñoo voté donte nag moom ci coalition wala Sénégal la bokk waaye nag ki nga xam ne Mamadou Lamine Thiam moom nee na comprendre nañu li nga xam ne moo di démarche am ci wet gu ni mel daal décision bi kon waa PDS dañu ko jël ngir fayu ci kaw ki nga xam ne moo nekkoon ministre de la justice ci réewum Sénégal ci li nga xam ne daal doon na ko def jamono ji ñu topp Abdou Karim Wade nga xam ne mooy doomi Abdoulaye Wade ci lu ñeel trafic wala boog traque des biens mal acquis nga xam ne boobu daal lu bëree bëri soxna Aminata Touré def cee wonoon ak taxawaayam daal ngir ñu topp ki nga xam ne moo di Karim Wade ca mujjantal ga sax ñu mujjee ko daal di tëj ci kaso bi amande ko alal daal di koy mujjee bàyyi mu dem boobu ba léegi ma nga ca Qatar nekk fa koo xam daal ne ñu daal exil la fa nekk dañ ko force mu génn réew mi Nafi Diallo itam mi nga xam ne moo yor kaddu waa PDS daal nee na moom lii nga xam ne moo la ñu wax naan vacances dañoo fay nee na loolu amut dama wut noonu ñoom daal li ñu def rek mooy dañoo bokk gis-gis ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar ci ne Aminata Touré mi daal amatul droit nekk député ndax jàpp na ci texte yi daal li mu wax mooy Aminata Touré kon amatul droit nekk député kon ñoom waa PDS defuñu lu may bokk gis-gis ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar moo tax ñu daal di jël dogalub voté pour ngir ñu daal di fay daal nangu ndombal tànku ki nga xam ne moo di soxna Aminata Touré député bii di Mamadou Lamine Diallo moom dafa wote contre ci li mu doon def démb muy tekki ndombal tànku ki nga xam ne moo di soxna Aminata Touré ci assemblée nationale moom président bu parti tekki Mamadou Lamine Diallo bokk tamit ci coalition wàllu Sénégal leeral na lan moo waral daal mu daal di wote contre ci la ñu doon def fële ci assemblée nationale moom mii nga xam ne daal bokk na ci ñi jàkkuru benn yoon ci li waa coalition Benno Bokk Yaakaar doon amal nee na man damaa wote contre ci li ñu bëgg a teg soxna Aminata Touré ndax man damaa jàpp ne lii de xotti war ma la maanaam daal maanaam salfaañe jigéen ci boppam la maanaam toroxal jigéen la waaye itam toroxal démocratie réewum Sénégal décision bi nga xam ne nag Mamadou Lamine Diallo jël na ko warul bett kenn ndax kat moom toujours daal dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo taxaw jàmmaarloo ak régime bu président Macky Sall di xeex ak moom di jàmmaarloo ak régime moom waaye itam ak coalition bi nga xam ne moo di coalition Benno Bokk Yaakaar te loolu bokk na ci li koy firndeel jamono ji nga xam ne waa coalition Yewwi Askan Wi déposé woon nañ ab motion de censure fee ca assemblée nationale ngir daaneel gouvernement bu Amadou Ba moom mii di Mamadou Lamine Diallo dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom dañoo wote woon contre donte nag waa coalition wala Sénégal ñoom dañoo wote oui boobee nag Mamadou Lamine Thiam moom la mu waxoon daal nee na li tax ñoom ñu daal di refuser li nga xam ne motion de censure bi mooy ñoom waa coalition wala coalition Yewwi Askan Wi ñoom waxuñu leen benn yoon waxtaanuñu ak ñoom benn yoon ci lu ñeel projet bu ni mel loolu nag wax la joo xam ne bi mu ko waxee Birame Souleye Diop mi nga xam ne moom moo jiite groupe parlementaire coalition Yewwi Askan Wi daal moom génn na daal ne Mamadou Lamine Diallo mii nga xam ne daal wax na ne daal ñoom associé wuñ leen woo ñu leen ci li nga xam ne mooy li ñu def nee na na génn leeral ne bu fekkente ne ñun joxuñu leen wala waxtaanuñu ci ak ñoom na génn leeral ko ndax loolu muy wax amul ñun waxtaan nañu ak ñoom léegi nag kon bu fekkente ne loolu ñun defuñu ko am na ay profil koy firndeel na génn daal di koy wax kon daal moom Mamadou Lamine Diallo nee na li waral daal woote wut li ñu doon def ki nga xam ne moo soxna Aminata Touré mooy dafa jàpp na daal loolu toroxal jigéen la toroxal démocratie réewum Sénégal la te moom du ci d'accord benn yoon Mouhalim Thierno Alassane Sall naqarlu bu baax a baax li nga xam ne def nañ ko soxna Aminata Touré daal tekk ndamal tànkam ca assemblée nationale daana ñëw léegi ci moom naka la ko gisee ginnaaw bu ñu sante bu baax mbokk mi nga xam ne moom moo fas yéene taxaw askan wi andi leen ay bâche d'eau yoo xam ne daal ay bâche ngir dencukaay yi ndox rawatina bu ñu àggee ci màggal Touba nit ñi di am jafe-jafe fu ñuy denc ndox ak fu ñu ko daal mën a def moom nag moo di leen ay bâche réservoir d'eau yu xam ne daal am na capacité ci denc ndox mu bëree bëri tàmbalee ci 8 ba jàpp 10 mètres cube d'eau yoo xam ne mën na ko denc waaye itam ci ay njëg yu xéewale Serigne Ahmad Diaw nekk ca marché Ocass bu Touba ci wetu place u Cheikh Sow Neex Sow ngeen mën ko woo tam ci numéro téléphone am 76 847 48
829 76 847 48 89 kon Thierno Alassane Sall daal moom mi ngi wax naqaram jaara ci réseau social bi di Twitter démb ki talaata ji li nga xam ne def nañ ko soxna Aminata Touré daal di koy dàq ci assemblée nationale moom nag jàpp na daal lii ñu def du dara lu muy ak gaawantu ak ndëgg sërëx boo xam ne def nañ ko ngi daal di wàccee ki nga xam ne moo di soxna Aminata Touré ci assemblée nationale façon jëf yi nag nee na jëf la yoo xam ne yu fi yàgg la ay régime di ko def régime yi nga xam ne daal ñoom ca kaw dañuy wane daal ñoom ay démocrate lañ ay nit lañ ñoo xam ne itam ñu gëm démocratie lañ waaye nag ke suuf seen jëf du dara lu may ay dictateur yu leer nañ mooy seen mbir ñoom daal ay régime démocrateur lañ ñoo xam ne daal ñoom ca kaw mbirum dictateur ak itam salfaañi démocratie mooy seen mbir ñoom daal duñu ay démocrate loolu daal mooy seen jëf ne daal façon jëf yi nag yu fi yàgg la yoo xam ne moom la waa coalition Benno Bokk Yaakaar jëfandikoo jaara ci ak gaawantu daal di tekki ndombal tànk yi nga xam ne moo di soxna Aminata Touré mu jàpp ne daal moom Thierno Alassane Sall mi nga xam ne moo di leader bu république des valeurs jàpp na daal dàq ab député wala dàq nit ci ab barab tey woowoo ko diglu ko waxtaan ak moom façon jëf la yoo xam ne jëf yu doy waar la yoo xam ne defut lu may yàq daal xañ nit à droit am mu jàpp na daal jëf la ju doy waar yoo xam ne ñi ko def du may lu dul ñi nga xam ne daal dañoo nekk ci régime bu démocratie ñoo xam ne daal ñoom mbirum dictateur ak salfaañi démocratie mooy seen mbir te ca kaw nag ñi mbubboo ne ñoom ay démocrate lan Mouhalim Info. am na ay rumeurs yu doon génn fan yi ci réseaux sociaux yi di wax ne ki nga xam ne moo di député maire bu Tivaouane bii di Diop Sy dafa denc ki nga xam ne moo di soxna Aïda Diallo moom mi nga xam ne moo nekkoon soxna Serigne Cheikh Béthio Thioune loolu nag tax na moom député Diop Sy génne benn communiqué di ci andi ak leeral di weddi bu baax a baax li nga xam ne am na moom daal nee na gis na ci réseaux sociaux yi ñuy wax na daal moom dafa denc ki nga xam ne moo di soxna Aïda Diallo mi nga xam ne moo nekkoon soxna Serigne Cheikh Béthio Thioune mu jàpp ne daal loolu ay nit yi ko def daal jaare ci réseaux sociaux yi li war a ñu ko def daal moom jaaxal na ko jaare ko ci ay groupe waaye itam jaare ko ci Facebook muy weddi nag bu baax a baax nee na loolu moom amul du dëgg te mbir la yoo xam ne itam daal neexu ko ne daal moom bu fekkente nit ñi def lu mel nii dañoo nekk daal ci jéem a daal taqal wala daal jéem a daal xaw a ñaawal dunduk privé jàmbur jàpp na daal loolu mbir la yoo xam ne deewaal te waruñu ko def surtout ci koo xam ne daal ku mel ne soxna Aïda Diallo daa jàpp na daal mbir yu ñaaw la te itam daal nee na moom ak njabootam ñoom daal ñi ngi wane seenu ànd ak itam daal seenu jàppale itam seen respect bu baax a baax ci soxna si di soxna Aïda Diallo waaye daal nee ñu moom député Diop Sy nee na loolu amul tey amul ëllëg moom mësul denc ki nga xam ne moo di soxna Aïda Diallo soxna Mouhalim Info. jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk kaaraangay biir réew mi monsieur Antoine Félix Diome xam ne daal ne ci fan yi ñu dëgmal daañu amale yokkute ci effectif bu police bi ngir gën leen a may kattan ngir ma taxaw ci kaaraangay biir réew mi daañu daal yokku effectif bi lu toll ci 4000 personnes waaye itam yemuñ ci itam gën a yokk matériel bi ngir lépp rek police daal gën a mën a am kattanuk mën a taxaw ci lu ñeel kaaraangay biir réew mi ngir askan wi mën a nekk ci jàmm. Antoine Félix Diome mi ngi ko xamle démb ci talaata ji bi ñu amal ñeent fukk ak juróom-benneel promotion lu ñeel police nationale moom Antoine Félix Diome bi mu jëlee kàddu daal nee na am naa mbégte ngir yégal leen daal ne ci fan yi ñu dëgmal daañu recruter lu ëpp ñeenti junni fonctionnaire de la police ngir daal ñu mën a yokk li nga xam ne moo di capacité bu police waaye itam yemun ci itam gën leen a dooleel ci wàllu ay matuwaay ngir ñu gën a mën a jàmmaarloo ak defkati ñaawteef yi nekk ci réew mi di loo xam ne nag démb mi ngi amoon ci teewaayu ay kilifa yu bari ci réew mi autorité diplomatique waaye itam militaire ak itam administratif di daje boo xam ne nag ñi ngi ko defoon ci parrainé ko ki nga xam ne moo di ndem si yàlla Amar Khali Sey nee ñu moom mooy nekkoon commandant bu police divisionnaire de la classe exceptionnelle nga xam ne kon moom noppi na ñu daal di koy njukkalee démb daal delloo ko njukkal ci bis boobu yi di loo xam ne nag bu ñu sukkandikoo ba tey ci le soleil national daal 47e promotion de la police nationale boobu ñu ngi ko amaloon ñi ko composé nag war naa toll ci junni ak ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom benn ci ay éléments yoo xam ne ñenn ñi ay commissaire lañ ñenn ñi di ay officier ak sous-officier ak itam ay agent de police. Mouhalim Info ngeen di wéy di topp xabaar yi fii ci groupe Mouhalim Info numéro 4 jamono gi ñuy wax yéen benn waxtu di une heure moo jot ba tegal fanweeri simili ak juróom-ñett ñu wéyal wax ci xabaar bi nga xam ne léegi la wadd ñaar ñi nga xam ne ñoo moomoon ñaari biis yi nga xam ne ñoo dajee fële ca Kaffrine ba waral ay nit ñu bari bari ñàkk seen bakkan tribunal jël na ab dogal ki ñoom daal di leen di daan kon daal dogal ba wàcc na ci ñaar ñi nga xam ne ñoo moom ñaari biis yi nga xam ne ñoo mbëkkante woon fële ca Kaffrine juróon nag ay bakkan yu bari yu ñàkk seen yu ciy rot ci article bii ñu tiim nag waa acte 221 wax ko ñoom daal nañu 65 morts ñoo ci am waaye nag li nga xam daal mooy officiel li ñu di jàpp mooy 40 jàpp 41 morts maanaam ñeent fukk jàpp ñeent fukk ak benn ci ay faatu peut-être dafa juum wala kon ñu am yeneen chiffres yoo xam ne yees la te ñun yëguñu ko waaye daal jàpp leen ne ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo moom bis yooyu tribunal jël na dogalub àtte leen tëj leen ñaari at kaso yoo xam ne dañu ko tëdd maanaam daal 200 avec sursis waaye itam war nañoo fay kenn ku nekk ci victime yi lu toll ci 106 000 francs CFA 106 000 francs CFA maanaam ñaar fukki junni yu tegal benn ak ñaar téeméer
tribunal de grande instance bu Kaolack moom moo jël dogal bi ginnaaw bi nga xam ne jàpp na ne ñoom la am na ci loolu seen loxo setu ci moom nag attekat bi toppul bëgg-bëgg bi nga xam ne moom la procureur bëggoon jàpp na daal moom daa waroon bëggoon mu tëj ñoom ñaar ñi kenn ki wéeku turu Moussa Sow mu tëj ko 1 an ferme mu daal mu tëj ko ñaari at yoo xam ne benn at mi daf koy tëj ci kaso bi keneen ki tam mu tëj ko ñaari at mu tëj ko menn at moo xam ne juróom benn weer da koy tëdd ci kaso bi moom Biram Tine kenn ki moom la tudd kenn ki tudd Moussa Sow waaye daal attekat moom toppul bëgg-bëgg procureur ñaari at daal leen tëj yoo xam ne sursis la waaye nag dogal la boo xam donte ñoom duñ tëdd ci kaso bi waaye seen ay avocat ñoom d'accorduñ ci dogal bi atte bi ba tax daal ñoom nee ñu daañu intercepté appel maam daal dañu yóbbu mbir mi ci appel ñu attewaat ko Mouhalim lu war a jege ñaar fukki chef d'état ak seen gouvernement jamono ji ñi ngi ci réewum Sénégal ci capitale bi di Dakar loolu nag li ko waral moo di sommet de Dakar bi nga xam ne ñu ngi ko fi amal tuddee ko sommet sur la souveraineté alimentaire nga xam ne dañ koy def daal maanaam Afrique naka lay def ba mën a moom boppam ci wàllum dund ñu war koo tàmbali tey ji ci àllarba ji lu toll ci fukk ak juróom-ñeent ci ay njiiti réew ak seen gouvernement ñi ngi fii ñetti vice président itam ñi ngi fii lu toll ci itam ci ñeenti premier ministre ak seen i ñu topp ci ñoom itam ñi ngi fii lu toll ci fukk ak benn ci ay ministre tamit ñi ngi fii waaye itam ay chef de délégation yoo xam ne jóge nañ ci ay organisation ñi nekk ci international yoo xam ne daal ñoom ñëpp jamono ji ñi ngi ci Dakar ngir teewe sommet bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci lu ñeel sommet sur la souveraineté alimentaire ci Afrique ñu koy amal ci réewum Sénégal mu war a tàmbali tey ji àllarba ñaar fukki fan ak juróom ci weeru janvier war a jeex ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier bi ñu dëgmal bu ñu sukkandikoo ci kaw sa xabaar gii di le soleil national dajale boo xam ne dañ ko war a amal nag dañ koy amal nag jaare ko ci initiative maanaam bëgg-bëgg boo xam ne banque bii di banque africaine de développement ñoom ñoo ko am yéene ji di BAD ak itam jaare ci programme bi nga xam ne Sénégal amal na ko itam ngir am li nga xam ne moo di moom su bopp ci wàllum dund waaye itam commission l'union africaine bi nga xam itam ñoom itam ñoo daal xalaat lu ni mel lépp nag thème bi tey ñoo waxtaan daal naka la ñuy def ba Afrique moom boppam ci wàllum dund waaye itam mën a ko saxal première édition nag boo xam ne amaloon nañ ko ci ña ngi ko amaloon ci atum 2015 boobee daal tegoon nañ ci stratégie xam naka la ñuy def ba Afrique mën a moom boppam ci wàllum dund foofa nag ñaar xayma woon daal ne 2016 ba 2025 daal war nañoo fexe ba teg ay yoon yoo xam ne Afrique dana fa mën a jaaree daal di moom boppam ci wàllu dund BAD di banque africaine de développement xaymoon lu toll ci ñaar téeméer ak juróom fukk ci ay milliards yoo xam ne daal xam na daal ni ñaar téeméer ak juróom fukk ci ay millions de personnes yoo xam ne ñi ngi dund ci déndu Afrique naka lañ mën a def daal ba améliorer secteur bu agricole bi ngir ñu mën a faa jaare moom seen bopp ci wàllum dund ministre de l'agriculture bu réewum Sénégal Aly Ngouille Ndiaye moom daal teewee moom daal foofu noonu tam wax na statistique bi nga xam te moom la ñu daal bëgg ngir réewum Sénégal mën a moom boppam bokk na ci la ma xam ne daal mooy nee na ñoom nekkuñu fi nag ngir bëgg daal di xalaat sensé li nga xam ne moom la doomi Sénégal yi di lekk waaye daal li ñu bëgg daal mooy ñu am lu doy sëkk ci li doomi Sénégal yi di lekk jàpp na daal démarche bi nga xam ne proposé nañ ko ngir daal xool naka la ñuy sensé li ñuy dund daal nee na fii ci réewum Sénégal moom noona loolu luy jafe la ngir ñu def ko ndax Sénégal moom dem ba daal ne dañuy sensé ngir nit ñi daal ñu bàyyi lekk ceeb ne daal loolu moom mbir la moo xam ne daal dana compliqué kon daal li ñu war a def daal mooy xool yeneen méthode yoo xam ne dañ ko mën a teg jàpp nag Sénégal daal ci juróomi année yi nga xam ne dëkk mën nañ ko daal soxla nañ lu toll ci junni milliards ci sunu xaalisu réew lépp daal ngir ma teg ay pexe ngir daal fexe ba man am li nga xam ne moo di souveraineté alimentaire bi nga xam ne kilifa réew président Macky Sall moom yàgg na ko bëgg boole ko ci ay priorité am ki nga xam ne nag moo di Aly Ngouille Ndiaye nag jàpp na daal am na nag ay avancées yoo xam ne nag amal nañ ko ngir daal fexe ba production alimentaire ci réewum Sénégal wala ci Afrique doolu ci réewum Sénégal daal ngir ñu mën a àgg ci li nga xam ne daal moo di bëgg-bëgg bi am na daal ay amélioration ay yokkute waaye daal ba léegi li ñu bëgg amaguñ ko ñu jàpp ne daal faaw ñu am lu toll ci mu jàpp ne moom Aly Ngouille Ndiaye ci juróomi année yi ñu dëgmal maanaam juróomi at yi ñu dëgmal faaw ñu am toll ci junniy milliards ngir mën a atteindre bëgg-bëgg boo xam ne réewum Sénégal bëgg na ko waaye itam Afrique gi nga xam ne itam bëgg nañoo moom seen bopp ci wàllum dund Mouhalim Alxaaji Malick Gakou di dànkaafu président Macky Sall ki 3e mandat bi nga xam ne daal jàpp na dafa nekk ci tànk yi bëgg ko moom leader bu grand parti Malick Gakou nag dafa jaara ci jano gi mu doon juróom ak xabaar yi démb ci talaata gi daal di xam ne nag foofe daal di bokk mettre en garde maanaam daal di dànkaaf président Macky Sall ci bépp pexe boo xam ne ñu ngi koy teg ngir daal bëgg a am 3e mandat jaare ko ci 3e candidature bi nga xam ne daal ñu ngi koy rumandaat moom Malick Gakou daal nee na ci réewum Sénégal du fi mas a am 3e mandat nit di ko fi jéem a am moom daal jàpp na ne waxu 3e mandat waaye 3e candidature tax ñoom duñu ko nangu ki ko xam ne moo di Malick Gakou nee daal président Macky Sall nag bu fekkente ne dafa bëgg a forcer daal ne daal day jéem a def li nga xam ne moo di 3e mandat daañu ko génn réewum Sénégal ndax peuple bi ci woom ñoom ñoo am doole ñoom ci woom ñoo souverain te ñoom daal duñu nangu benn yoon président Macky Sall di leen défier te li mu jàpp nii mooy président Macky Sall dafa bëgg a défier peuple bi Sénégal te nag loolu moom
su ko defee na xam ne daal du am na xam ne daal Macky Sall moom jamono ji boo doon ci wàllum consécration ci wàllum njàng daal na xam ne moom actuellement verbe bu passé la kon président Macky Sall daal ay mbiram moom fi ne ni daal jàll na buñ sukkandikoo ba tey ci leader bu grand parti moom Malick Gakou daal nee na doxinu yoon ci réewum Sénégal président Macky Sall ci moom mooy li nga xam ne moom moo ko xajamal moo ko ñaawal ndax daal ci jamono ji itam président Macky Sall nekk na ci ko xam ne daal day menacer démocratie réewum Sénégal te war nañoo taxaw ci ay mbiram moom Malick Gakou nag jàpp ne ci réewum Sénégal ëllëg réew mu ñoŋ réew moo xam ne daal ñëpp dañu mën a gis seen bopp moom mooy soo bu baax bi te daal mi ngi woo Sénégal yi atum 2024 ñu tànn ko ngir mu jiite réewum Sénégal ngir mën a tegaat ci Sénégal ci ay yoon wu baax Mouhalim ba tey ci xabaar yi Mouhalim Info dañuy des ci kàddu yi Malick Gakou yooyu wax ci li nga xam ne wax na ko ci lu ñeel affaire Sweet Beauté ak fi ñu toll sans tembe daana ñëw léegi ci yàkkale ginnaaw bu ñu leen fàttale nag projet bu am solo bi nga xam ne mi ngi bokk ci projet yi Mouhalim Info yi di Mouhalim éducation ñu teg ko rek lépp ngir bëgg auditeurs yi Mouhalim Info yi wala itam fépp waaye nekk gën a mën a wéyal am njàngam mën a am njëriñu toujours rek ci Mouhalim Info comme ni leen ko waxee Mouhalim plateforme la boo xam ne yi mu donc ci joxe xabaar daal bëgg nañ képp koo xam ne daal yaa ngi ci groupe yi wala ngay bokk ci auditeurs yi nga mën de jëriñu ci ay yi nga xam ne daal daf koy def ngir taxaw ñi nga xam ne ñoo wóolu Mouhalim Info bokk na ci kon moo projet Mouhalim éducation bi nga xam ne taxawal nañ ko ngir képp koo xam ne daal bëgg ngaa wéyal sam jàng ci français wala anglais ak ay jàngalekat yu xarañ ci ko porte nag di Mamadou Lamine Diop moom mi nga xam ne mooy jàngale bokk na ci jàngalekatam yor projet bi ñu di ko amal nag jaare ko ci xarala yu yees yi ak ay plateforme wala bokk ay panel yu am solo yoo xam ne daal ay niveau nag la ñu ko def niveau 1 2 ba 3 kenn ku ci nekk daal fay sa niveau toll ñu dugal la fa jàngal la ba nga gën a mën a ubbeeku moom Mamadou Lamine Diop ngir mën a jokkoo ak moom ci numéro bii di 76 342 73 60 76 342 73 60 wala ci numéro WhatsApp am 77 301 26 02 77 301 26 02 wala ngeen dem ci sunu siège Mouhalim Info ci Touba Darul Qudus ci jàkkaarloo ak bayti ci mbaarum Darul Qudus mi kon dañuy wax ci li nga xam ne moom la Malick Gakou wax ci tolluwaay affaire Sweet Beauté jamono ji nga xam ne Sis Maham Diallo dafa jël dogalub yóbbu Ousmane Sonko ak Adji Sarr fële ca chambre criminelle nga xam ne daal jàpp na ne daal foofu la ñu war dem ngir leeral mbirum yàkkataan bi nga xam ne moom laa ko Adji Sarr tuumal moom démb ci conférence bi doon amal moom leader bu grand parti Malick Gakou daal ñëwaat na ci mbir yooyu moom daal nee na maa ngi wane bu baax a baax sama njàppale ci président bu parti Pastef ndax daal jàpp naa ne lii yëpp daal mooy la ma waxoon rek complot boo xam ne dañ ko teg ci kawam te nag nee daal loolu leer na te nag man daal fa ma nekkoon démb ak tey fa laa nekk ba tey toujours daal maa nga ca la ma jàppoon li ma gëm daal mooy dañoo bëgg a complot ki nga xam ne moo di sama rakk ji di sama xarit président Ousmane Sonko ndax lépp loo xam ne daal mooy preuve yi war a firndeel dañ ko complot fii feeñ na te nag man daal camp bi nga xam ne daal moom lay choisir mooy camp bi nga xam ne mooy bi président Ousmane Sonko nekk mooy bi nga xam ne itam mooy camp dëgg bi mooy camp bi nga xam ne itam ci la peuple sénégalais bi féetee mooy Ousmane Sonko dañu ko bëgg a sàkkal pexe daal di koy yóbbu ci kaso yi xañ ko li nga xam ne daal moo di ay liberté am te ne daal moom nee na loolu du ko nangu te daal nee na mi ngi jàppale bu baax a baax Ousmane Sonko moom Malick Gakou daal gën naa leeral bu baax a baax daal ne conviction bi mu mës a am daal mooy bu fekkente daal droit la ñuy am la ñuy wax ci réewum Sénégal kon ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moom daañu ko setal bu baax a baax ndax mbir mi moom du dara lu may complot kase Mouhalim. kon dañuy dem ci xabaar yi ñeel bitim réew tàmbalee ko ci réew Mauritanie ak teg loxo gi nga xam ne teg nañ ko loxo ka fa nekkoon président di Mohamed Ould Abdel Aziz police ñoo ko teg loxo daana ñëw léegi ci yàkkali xabaar boobu ak lu war ñu teg ko loxo ginnaaw bu ñu sante suñu partenaire bi ànd ñun ci xabaar yi ñeel bitim réew di waa Senhome technologie ci njàppandalu soxna Maam Jaara Busaley di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle chinoise ak seen appareil analyseur quantum bu xarañ bi nga xam ne boo ñëwee junni rek ngay dagg ticket teg sa loxo ci kaw machine bi lépp luy war a digg yaram mu génn daal la koy traiteel bokk na ca yooyee diabète asthme fibrome kyste prostate règles douloureuses hépatique rhumatisme trouble digestif nerf sciatique impuissance hémorroïde interne externe ndoxum siti articulation ak yeneen feebar yoo xam ne itam daañu ko wala yeneen wér di yaram ko xam daañu ko traité foofee waaye itam bokk na ci yu am solo yu am foofee ca Senhome technologie moo di seen photo yi de massage bu am solo bi nga xam ne daal boo ñëwee am na sutura jël sax nga ci sumente yi rek ci aju waaye itam ña fa dem itam wax nañ daal njëriñam boo ñëwee da ngay toog rek bu ko defee mu daal di lay traité daal di lay massage yaram bu baax a baax a baax ñi nga xam itam ñu yor ay mag itam ñuy faral di am jafe-jafe yaram yu métti itam bu ñu fa demee itam ne ñu baax na kii ñoom lool man ngi ne jokkoo soxna Maam Jaara Busaley ci numéro 77 336 33 65 77 336 33 65 76 391 17 36 76 391 17 36 ñoom waa Senhome nag ñi ngi ci Touba Iliport bu dee ca Dakar ña nga ca Ngor route des Almadies ca Mbour ña nga ca Carrefour Saly ca Ziguinchor itam ña nga fa waaye itam ñayu ña nga ca fi nga xam ne moo di Kaolack kon dañuy wax ci jàpp gi nga xam ne jàpp nañ ko ka nekkoon président bu réew Mauritanie di Mohamed Ould Abdel
Assis moom nag nee ñu daal waa police ñoo ko teg loxo démb ca capital ba Nouakchott ca këram loolu nag nee ñu ko def ngir wàccaayu procès bi nga xam ne war nañ koo amal ci moom mi nga xam ne daal dañ koy tudd ci mbirum corruption foofee ci réew ma ak yeneen nit yoo xam ne war nañoo toll ci fukk ak ñeent ci ay kilifa yu fa nekkoon ni ngi daal ñoom ñëpp démb ca police la ñu fanaan ngir daal ñu waajal procès bi nga xam ne ñu ngi ko ubbi tey ji ci àllarba ji war ko amal nag ca cour criminelle spécialisée ci lu ñuy wàllum xeex corruption moom mi nag moo tax daal ñu daal di koy teg loxo nga xam ne daal tey jii daal kon jamono ji fekkante ne amul benn gàllankoor ma nga ca palais de justice ngir ñu war koo atte ñoom ñëpp nag daal nee ñu dañ leen topp ci lu ñeel enquête boo xam ne daal dañu ko ubbi jaare ko ci commission parlementaire boo xam ne daal la ñu wax daal mooy ñoom dañoo daal mbirum corruption yoo xam ne daal def nañ ko jamono ji nga xam ne moom mi ma nga jiite réew ma ànd ci ak ñoom di loo xam ne nag ñoom ñooyu ñëpp nag weddi nañ ko ndax jàpp nañ ne daal loolu yi daal dara du ci dëgg ay avocat ñi nga xam ne ñoo di Mohamed Ould Abdel Aziz mi nga xam ne daal ñoom daal naqarlu nañ baax a baax jàppin wi ak doxalinu ci dossier bi ndax ñoom daal nee ñu altine gi ñu génn képp ci la ñu jot ci dossier bi nga xam ne ñaari fan képp moo dox seen diggante ak procès yu jàpp ne daal loolu tëgul fenn moom mi nag nga xam ne moo nekkoon njiitum réew ma di Mohamed Ould Abdel Aziz nga xam ne moo nekkoon njiitu réewum Mauritanie tàmbalee ko ci atum 2009 ba atum 2019 kon war naa teew tey jii ci àllarba ji ci kanamu chambre spéciale chambre criminelle ci lu ñeel corruption bi nga xam ne daal moom lañ koy tuumal ak détournement des deniers publics maam daal jël alali réew ma moom Ould Abdel Aziz nag moom daal ci ay yoon yoo xam ne génn na ko ci ay médias yi daal xam ne daal li ñu koy tuumaal dara def ko ci amul lu toll ne sarra ci xaalisu ogiya nag mooy xaalisu réew mu boo xam ne daal randal na ko ci alali réew ma jàpp na daal li ñu koy dara lu may harcèlement politique bokk ko daal nax saay ci wàllum politique ci ak fàtte nag moom Ould Abdel Aziz mi dafa def ñaari mandat ginnaaw bi mu defee woon coup d'état jël réew ma ay élection am mu daal di am ñaari mandat ci réew ma daal di nag ngir wàccoo ak constitution réew ma tax mu daal di bàyyi jox ki nga xam ne moo nekkoon général armée ba foofee di ko fa nekk jamono ji di Ould Ghazouani yi waaye daal ginnaaw bi nga xam ne moom Ghazouani yi toog na ci bopp réew ma ak léegi daal ak diiroo am na seen diggante ba fi ne daal ma ngi koy topp ci yoon kon ñu koy atte tey ji ñu xool ba xam nag lan mooy dogalub atte bi atte boo xam nag jàpp ñu ne dana gaaw lool ginnaaw bi sax dem na fi réewum France ñëwaat waaye daal ginnaaw ba mu bëggaatee génn réew ma moom ñi nga xam ne ñoo di autorité réew ma dañu ko gàntal génn réew ma bu jàpp daal loolu lépp tegut ci yoon dañoo arsété ci kawam te lépp dara waru ko lu may mbirum politique Mouhalim info ba tey ci xabaar yi ñeel bitim réew dañuy wax ci dogal bi nga xam ne réewum Allemagne jël na ko fas yéenee jox daal ay chars de combat muy chars yi ñuy wax chars Léopard jox ko réewum Ukraine waaye itam jox faveur ñi nga xam ne itam dañ koo amoon te bëggoon koo jox waa réewum Ukraine te ñoon faaw ñu daal ci réewum Allemagne kon Allemagne daal ñoom jël nañ dogalub daal di yóbbu ay chars Léopard 2 fële ca réewum Ukraine ginnaaw bi nga xam ne daal am na ay fan boobaa léegi ñuy wax lu ni mel waaye itam nangul itam ñi nga xam ne itam seen ay partenaire lañ ñoo xam ne itam dañoo amoon ci chars yi nga xam ne Allemagne ñoo leen ko jaay waaye nag bokkoon ca contrat na bu ñu ko jox mennum réew lu may ñoom ñu d'accord ci kon Allemagne ñoom d'accord nañ jox ay chars Léopard réewum Ukraine waaye itam nangul ñi nga xam ne am nañ ko ñu bëgg koo jox réewum Ukraine ñu mën koo joxe ki xam ne lu ni mel nag moo di porte parole bu gouvernement bu réewum Allemagne di Stefan Ebstert nga xam ne mi ngi ko xamle tey jii ci àllarba ji ginnaaw conseil des ministres bi nga xam ne daal amal nañ ko moom nag Stefan Ebstert daal ci kàddoom li mu leeral daal mooy nee na ginnaaw ay waxtaan yoo xam ne am na ci seen diggante ak partenaires européens yi ak ñi ñeer seen partenaires internationaux yi nga xam ne kon ñoom daal fi ne kon Allemagne nangu na kon jox ay chars Léopard ñi nga xam ne ñoo di waa Ukraine nangul itam ñi nga xam ne itam ñoom dañoo amoon ay contrat ne ñoo leen jaayoon chars yi waaye nag suñu ñu ko jox benn réew lu may ñu d'accord ci kon loolu mujjee naa am kon daal ma ne kon chancelier allemand bii di Olaf Scholz daa mujjee nag daal wàcc ci pression boo xam ne daal mel na daal tegoon nañ ko fan yi ci semaine yu ñu génn ay réew yu bare bay daal dañ ko sàkku ci moom bokk na ca réew yooyu réew mel ne Pologne ak itam Finlande ngi daal di sàkku ci moom mu nangul leen ñu jox ay chars Léopard réew mi nga xam ne moo di réewum Ukraine ngir ñu mën ko dimbandikoo ci xeex bi ñu xeex ak réewum Russie mbir la yoo xam ne nag bu ko Allemagne defee ak réewum Pologne yi ci aju dana dimbali Ukraine tuuti ci guerre bi ngir ñu mën di atteindre ca ay cible ci réewum Russie waaye itam ci xam ne fa lay arme bu réewum Russie nekk waaye nag du loo xam ne itam daal mën naa def détermination bu baax a baax ci li nga xam ne moo di guerre bi dem la dégg ngeen sëñ Mame Gor Ndiaye di ko wax ci waxtaan wi xam ne seqoon nañu ko di waxtaan wu am solo ngeen mën ko wéy di suivre ci groupe Mouhalim info numéro 4 waaye itam di loo xam ne itam waa réewum Russie ñoom dànkaafu woon nañ daal ni bis boo xamee daal Allemagne indi na lu ni mel buy ñëw rek ñu da koy yàq te ñoom sax waa Allemagne wax na daal am na yenn chars yoo xam ne sax jot nañu ko yàq foofee am na toll ci ñetti chars de combat yoo xam ne chars Léopard yi la yoo xam ne yàq nañ ko ndax daal waa réewum Pologne dañuy wax rek waaye commencé woon nañ xaat di jox ay chars réewum Ukraine te ñoom sax am na ci yoo xam ne yàq nañu ko Mouhalim
Sergei Lavrov daal di tontu Emmanuel Macron daal di koy tàkkal bu baax a baax ginnaaw bi nga xamee ne waa France ànd ki seen kilifa réew mii di Macron wax na ne daal lii am lii yépp daal ci Afrique nga xam ne léegi dañoo seetlu ne réew Afrique dañoo commencé wan ginnaaw réew yi France yi jàpp na daal waa Russie ñoo nekk ci ginnaaw di xambutaal beeg di leen jaxase di loo xam ne nag Sergei Lavrov moom tontu na leen daal di koy jaare nag ci dogal bu yees bi nga xam ne réew kilifa yi réew Burkina Faso jël nañ ko moom nag nga xam ne mooy jëriñ gi dénk wàllum jokkanteeg bitim réew jamono ji mi amal ab tukki ci réew Afrique maa nga woon ca réewum Afrique du Sud jóge fa dem ca Eswatini fa la xam lee daal ne lii ngeen gis ne muy am lii yépp nag li ko waral moo di erreur boo xam ne njuumte loo xam ne France def na ko ba waral li ni mel daal di am ñoom waa France nag dañoo jàpp ne comme ni nga ko waxee daal lii am lii yëpp daal ci Afrique fan yi ñu tàmbalee woon ginnaaw réewu France ak itam européens yi daal di dëgmal ñi nga xam ne ñoo di waa Russie ñoom dañoo jàpp na daal waa Russie ñoom ñoo ko def président bu France daal di tuumal ñi nga xam ne ñoo di réew Russie tax na nag jëwriñ ji nga xam ne moo di Sergei Lavrov daal di tontu ki nga xam ne moo di Emmanuel Macron ne daal accusation la yoo xam ne daal du dara lu may daal ñàkk pexe ak itam xam ne ñoom ñoo def ay erreur yoo xam ne daal ñoom européens ci ñoom ñoo ko def ay fautes yu doy waar yoo xam ne def nañ ko ci continent Afrique ci naka la ñuy doxalee ci seen politique internationale ci Afrique loolu nag ci la africains yi commencé yeewu ba tax daal ñu commencé leen a wan ginnaaw moo tax daal mu wax ne bu fekkente ne gis ngeen soldat français yi nekkoon ca Mali ñu daal leen di dàqe ca réew ma lu nu mel tam daal di am ca réewum Burkina Faso moom Sergei Lavrov ci conférence de presse bi nga xam ne mi ngi ko doon amal démb ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier jàpp na daal du dara lu may njumte loo xam ne France def na ko ak européens yi mu jaar fa nag daal di tàkkale bu baax a baax nag ñi nga xam ne ñoo di ki nga xam ne itam moo di ki nga xam ne moo di kilifa ak réewum France di Emmanuel Macron waa Russie daal ñoom jàpp na ne lii am lii yëpp daal dara lu may faute boo xam ne Afrique wala boog France ak Europe ñoo ko def ci Europe africains yi ñoom nag ñu commencé yeewu le 18 janvier bi ñu génn kilifa yi réewum Burkina Faso ñoom dañoo daal naqarlu bu baax a baax accord yi nga xam ne moo lié réewum France ak réewum Burkina Faso ñu signé ko depuis décembre 2018 jàpp na daal loolu moo waral force française ya nekk ca daal di nekk ca réewum Burkina Faso jàpp na daal accord yooyu accord yoo xam ne accord yu jaaduwul la ci la nag daal di jël adresse daal di yónnee benn courrier waa Paris xamal leen daal ne bëggatuñoo gis ñi nga xam ne ñoo di soldat français yi fii ak weer ke réewum Burkina Faso Mouhalim Info waaye nag ca fàttalee ba léegi daal moom Emmanuel Macron li muy sàkku rek mooy Ibrahima Traoré ci boppam génn wax leen fan nañu teg dogal bi nga xam ne jël nañu ko di loo xam ne nag gouvernement Burkina bi daal ñoom nee ñu daal li ñu wax mooy na waa réewum France seen armée bi génn seenum réew fii ak weer dina daal lañ leen may un mois Mouhalim Info xabaar yi dañu koy jeexalee ci réewum Pakistan ginnaaw bi ñu leen fàttalee yéen ñi nga xam ne yéen auditeurs yu Mouhalim Info te faral di bëgg ay couverture médiatique man ngeen a sukkandiku ci sunu plateforme bi di Mouhalim TV nga xam ne dafa taxaw ngir dimbali leen ci lépp loo xam ne daal ñeel na couverture médiatique moo xam muy ñeel wàllum événement moo xam événement religieux la waaye itam di événement politique wala culturel ngeen bëgg def ay avant première wala li ci aju wala yéen ñi nga xam ne ay sëriñ daara ngeen di amal ay conférence ak yu ci aju ak yeneen yoo xam ne daal da ngeen ko yëngu moo xam muy politique moo xam muy màggal yu ci aju ngeen bëgg am couverture médiatique man ngeen a jokkoo ak waa service bu Mouhalim TV ci seen numéro téléphone yi 78 462 10 52 wala 76 396 22 17 ñu ñëw couvrir leen ko ci anam yu yaatu képp ko xam daal amati nga yëngu ci wàllum bëgg ku la couvrir ci médiatique mën ngaa woote kon ci numéro yi ngir ñu mën la ko couvrir jàllale la ko ci sunu plateforme yu Mouhalim Info ak tamit sunu plateforme Mouhalim TV wa ci Facebook kon dañuy wax ci li nga xam ne moom la waa Pakistan def daal di génn nag ci ay centaine de personnes di manifester lépp nag waral ko mooy li nga xam ne la moo am fële ca Suède benn waaye daal di yëkkati lenn ci alxuraan daal di koy taal loolu nag jur na mer wala doog ay manifestation yu bëree bëri ci réew yi jullit ñi lu ni mel nag moo am fële ca capitale bu réewum Pakistan démb ñaar fukki fan ci weeru janvier daal ñu génn di naqarlu li nga xam ne moom la rasmi président def ci kanamu ambassade bu réewum Turquie fële ca Stockholm di capitale bu réewum Suède ñoom daal li ñu def daal naqari neen ba ci kanam yàlla tax daal ñoo di génn ñoom di yor ay pancarte di naqarlu jëf ji waaye itam daal di baare ruudi yi nga xam ne moo nekk foofu ca capital bu réewum Pakistan lépp daal ngir di naqarlu jëf ji nga xam ne rasmi président def na ko daal di taal alquran di loo xam ne dag jëf ju doy waar la ju ñaaw a ñaaw moom ñu ko def nag dara warulu ko daal lu may jéem a daal atteindre merloo waaye réewum Turquie jaare ko ci seen kilifa réew mi di ki nga xam ne moo di Recep Tayyip Erdogan ginnaaw bi nga xam ne daal ñoom d'accorduñ ci ak ndoxa li nam Mouhalim. Bul fàtte abonné. Bul fàtte abonné. Bul fàtte abonné.